أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في هذا الدرس الجديد لتعلم اللغة العربية. هذا الدرس إن شاء الله موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين بالولف، يعني لغة الولف عامية، ولكل من يريد إتقان القواعد اللغة العربية بأسلوب سهل وواضح. اليوم إن شاء الله سنتناول هذا الدرس خطوة بخطوة مع أمثلة وتمارين عملية. تابعوا معنا إلى النهاية واشتركوا في القناة لتصلكم باقي الدروس بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV. ñu fas yéene dellu si suñu téere bi di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha. te nag ñu ñëw si suñu ñetteelu exercice mooy atamrinu salis. fii nag dane taamal maa yali. taamal mooy na nga bàyyi xel bu baax a baax maa yali lii di ñëw mooy yi nii phrase yi mooy jumla yi neen nang si bàyyi xel bu baax a baax. am na lu ñu bëgg a jàngal moo tax mu ne la taamal. fu mu la waxee taamal rek xamal ne lu am solo la la bëgg a jàngal foofu, kon nañ si bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel. léegi fii dane xaamidun taalibun. xaamidun taalibun. xaamidun mooy ku ñuy wax xaamid. taalibun mooy étudiant la wala nga ne élève la. xaamidun taalibun ku ñuy wax xaamid étudiant la. boo xoolee fii nag boo bëggee wax ku ñuy wax xaamid nekkul étudiant, foofu xarf bu ñuy wax laysa nga fay dugal. foofu da nga naan xaamidun laysa bi taalibin. xaamidun ku ñuy wax xaamid laysa bi taalibin nekkul ak ab étudiant, wala nga ne nekkul ak ab élève, wala ne nga ne nekkul ab ndongo. waaw, xaamidun laysa bi taalibin ku ñuy wax xaamid nekkul ndongo, nekkul ab étudiant. kon boo xoolee fii dangaa dàq wax ji. fii xaamid taalibun, fii dangaa dëggal wax ji. fii danga ne xaamid taalibun mooy xaamid ab ndongo la wala nga ne ab étudiant la. mais fii nag boo ko bëggee dàq wax ji laysa nga siy dugal. kon danga naan xaamidun laysa bi taalibin mooy ku ñuy wax xaamid nekkul ak ab étudiant. ñaareelu misaal bi ngeen bàyyi sa xel nag, fii dane laysa. gis nga laysa la wax, parce que laysa bu fekkente ne ñaar la wala ñett nit wala mbooloo am na nuñ koy waxee. loolu la bëgg a jàngal foofu, nga bàyyi sa xel. léegi nag boo waxee at-tullaabu sigaarun. at-tullaabu mooy étudiants yi, gis nga sigaarun ay xale lañ. boo xoolee gis nga at-tullaabu pluriel la mooy jamu. at-tullaabu mbooloo góor la, gis nga at-tullaabu mooy étudiants yu góor yi, sigaarun ay xale lañ. léegi nag boo bëggee wax ne étudiants yi nekkuñu ay xale, foofu laysa nga siy dugal. mais nag laysa bi xoolal bi paa nu muy mel. danga naan at-tullaabu laysu bi sigaarin. gis nga laysu ngay wax, bul wax laysa de, parce que jamu la mooy pluriel. kon pluriel bu fekkente ne muzakkar la mooy mbooloo boo xamante ne ay góor lañ, foofu danga naan laysu. bu fekkente ne kenn ku góor la danga naan laysa, lu mel ni xaamidun laysa taalibin. léegi nag bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne mbooloo ay góor kese lañ, foofu laysu ngay wax. gis nga laysu bi sigaarin. at-tullaabu laysu bi sigaarin mooy étudiants yi nekkuñu ay xale. léegi bu fekkente ne kenn ku jigéen la, lu mel ni aminatun tabibatun. aminatun mooy ku ñuy wax amina, tabibatun ak ab fajkat la, mooy fajkat bu jigéen la ñuy wax tabibatun. léegi boo bëggee wax aminatu nekkul fajkat bu jigéen, foofu danga naan aminatu laysat bi tabibatin. gis nga laysat ngay wax. bu fekkente ne kenn ku góor la, lu mel ni xaamidun danga naan laysa. mais bu fekkente ne kenn ku jigéen la, laysa bi danga siy def taa bu ñuy wax taawu taanis, mooy taawu jigéen, luy màndarga luy wane ne jigéen ngay waxal. foofu danga naan aminatu laysat bi tabibatin mooy ku ñuy wax amina nekkul ak ab fajkat bu jigéen.
léegi nag bu fekkente ne mbooloowu ay jigéen kese lañ mbooloo bu ngay waxal ay jigéen kese lañ loolu dina la wax nan ngay waxee laysa bi fii danga naan moo tax mu ne alfatayaatu mutazawijaatun alfatayaatu mooy xale yu jigéen yi gis nga mbooloo xale yu jigéen yu bari la mooy jamo pluriel mooy alfatayaatu xale yu jigéen yi mutazawijaatun boroom jëkkër lañ mooy dañoo marié dañoo am ay jëkkër alfatayaatu mutazawijaatun mooy xale yu jigéen yi am nañ jëkkër léegi nag bu fekkente ni yow bëgg ngaa wax ne amuñu jëkkër foofu laysa nga fiy dugal foofu danga naan las na ngay wax kon moo tax nga naan alfatayaatu lasna bi mutazawijaatin alfatayaatu mooy xale jigéen yi lasna mooy amuñu nekkuñu bi mutazawijaatin boroomi jëkkër gis nga alfatayaatu lasna bi mutazawijaatin mooy xale jigéen yi amuñu jëkkër lasna ngay wax lasna bi mutazawijaatin nuunu niswati nga fiy dugal mooy nuun bu ñuy wax nuunu jigéen mooy lasna bi mutazawijaatin ngeen bàyyi si xel léegi nag bu fekkente ne kenn ngay waxal kenn ku góor nga ne ko anta kabirun mooy yow mag nga booy wax ak kenn danga naan ko anta kabirun mooy yow ku mag nga yaa ngi jàkkaarloo moom wala ngay wax ak moom téléphone nga ne ko anta kabirun yow ku mag nga léegi nag boo ko bëggee wax ne yow nekkoo mag danga naan ko lasta bi kabirin lasta bi kabirin mooy nekkoo mag lasta bi kabirin mooy nekkoo mag gis nga anta kabirun mooy yow mag nga booy wax ak nit booy wax ak kenn ki ku góor booy wax ak kenn ku góor danga naan ko anta kabirun léegi nag bu fekkente ne danga kaa bëgg a dàq lasta nga fay dugal da nga naan lasta bi kabirin mooy yow nekkoo ku mag ngeen bàyyi si xel beneen misaal bi fii mu ne la bu fekkente ne nag mbooloo bu ngay waxal mbooloo boo xamante ne ay góor kese lañu moo tax mu ne antum jududun antum mooy yéen jududun ñu bees ngeen antum jududun mooy yéen ñu bees ngeen léegi nag bu fekkente ne mbooloo boo xamante ne bu ngay waxal te mbooloo mi ay góor kese lañu da nga naan antum jududun léegi boo bëggee wax ne ñoom yéen nekkoo leen ñu bees mooy antum da nga naan lastum bi jududin lastum bi jududin mooy yéen nekkoo leen ñu bees lastum bi jududin nekkoo leen ñu bees lastum bi jududin léegi nag bu fekkente ne kenn ku jigéen ngay waxal da nga naan ko anti faqiratun mooy yow danga faqir mooy yow amoo alal daal mooy yow danga ndóol mooy anti faqiratun yow ku jigéen kii may wax anti faqiratun léegi nag boo ko bëggee wax ne yow nekkoo ku ndóol danga naan anti lasti gis nga laysa bi dangay jël laysa bi nga ne lasti bi faqiratin lasti bi faqiratin mooy yow nekkoo ku ndóol lasti bi faqiratin nekkoo ku ndóol yow mi may waxal te nga nekk kenn ku jigéen lasti bi faqiratin nekkoo ku ndóol léegi nag bu fekkente ne mbooloo mi ay jigéen kese lañ mbooloo jigéen kese lañ da nga naan antunna ngay wax ak ñoom da nga naan antunna mujtahidaatun antunna mooy yéen mujtahidaatun da ngeen di góorgóorlu antunna mujtahidaatun yéen da ngeen di góorgóorlu léegi nag boo bëggee wax ne ñoom góorgóorlu ñu da nga naan lastunna kon mbooloo jigéen booy wax ak ñoom da nga naan lastunna bi mujtahidaatin lastunna yéen nekkoo leen bi mujtahidaatin ñu góorgóorlu way góorgóorlu lastunna bi mujtahidaatin nekkoo leen way góorgóorlu léegi nag bu fekkente ne man maay wax nag dama naan ana mudarrisun gis nga ana mudarrisun mooy man mudarrisun jàngalekat la ana mudarrisun man jàngalekat la wala nga ne man maître la léegi boo bëggee wax ne man nekkuma maître wala nekkuma jàngalekat da nga naan lastu bi mudarrisin lastu bi mudarrisin laay wax lastu bi mudarrisin mooy lastu man nekkuma bi mudarrisin jàngalekat lastu bi mudarrisin nekkuma jàngalekat beneen misaal bu fekkente ne nag ñun ay mbooloo yu bëri lañ nga bëgg wax ñun mooy ñun foofu naxnu ngay wax naxnu tullaabun mooy naxnu ñun tullaabun ay étudiant lañ wala nga ne ay ndongo lañ naxnu tullaabun ñun ay ndongo lañ léegi boo bëggee wax ne ñun nekkuñu ay ndongo las na ngay wax kon naxnu las na bi tullaabin las na nekkuñu bi tullaabin ay ndongo gis nga las na bi tullaabin nekkuñu ay ndongo kon lii moo nekkoon tey suñu leçon bu ñu ñëwaatee insha allah rabbi nag ñu ñëw si ñeenteelu exercice bi mu ne adxil laysa ala al jumal al atiya insha allah hada assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh